Docteur Hugues Niang revient dans Parole d'expert pour nous parler de l'itinéraire technique de la tomate. Cette émission vous est offerte par Astol, le leader des engrais granulés et des engrais foliaires ici au Sénégal. Astol, la qualité. asalaamaaleykum mbooloo mi mbokki béykat yi donc maa leen di nuyu di leen ziar si àjjuma ji di leen indiwaatal beneen mbay muy mbayu batañse nag ku ko xam moom la tubaab di woowee aubergine européenne à ne pas kenn ko jaawale ak aubergine africaine moom nga xam moo jaxatu donc loolu aussi dama ci bëgg a wax ak yéen tuuti parce que mbay la moo xam ne am na dayo bu am solo boo xam ni nit ñi dañ koy def di ci am xaalis bu bare te aussi nit ñi dañ koy lekk lu bare léegi sax nit ñi dañ koy saaf dañ koy daggatee di ko saaf comme ni ñuy saafee pomme de terre donc loolu aussi xam naa ni suñu mbokku jaageen yi faalin yi yeeg jegeen yi dañ ko bëgg lool donc loolu aussi il fallait que ma wax leen ko. mbay la moo xam ne aussi gàncax gi dina am taxawaay. mun na dem ci genn wàllu mètre ba ci 1,20 m am na sax ñoo xam ne si yeneen dëkk dañ koy tóoj di ko sampal mu dem ba 2 mètres ba ñaari mètre donc loolu aussi boo demee dëkk melo Hollande dañ koy def foofu. mbay la moo xam ne aussi loolu ñuy wax longueur du jour moom amul ci moom solo trop mais nag jour long yi la gën a bëgg mooy bëccëg yi nga xam ne ñoo gudd donc yooyu aussi la taamu mais sinon jamono bi yëpp si at mi mu nga ko bay. te diñ ci mën a am rendement bu am dayoo quand même. ñu wax léegi ci mbirum suuf si moom ci suuf su bare mën na fa def suuf su am argile suuf su am tuuti calcaire pH bi daal que mu xaw a acide wala mu xaw a am basique yëpp moom dina ci dem incha allah l'essentiel na ndox mi na suuf si di bañ di taa loolu daal la bëgg bon bu ñu demee ci mbirum ndox nag ndox bëgg na ndox lool sax. mais ndox mi aussi bu ñu demee ba ci tóor bi ak am doom bi fa lay gën a amee solo te bu boobaa da nga war di irriguer régulièrement donc sinon boo ko defulee rek fruits yi mun a am ay xar-xar te bu boobaa doo ko mën a jaay donc loolu aussi il faut ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te aussi bëggul ndox mu xorom trop parce que boo ko di roose ak ndox moo xam dafa am xorom fruit bi day xaw weex. te bu weexee njaay mi dina jafe lool donc loolu la te aussi gàncax la nga xam ne bëggul ngelaw lu bare parce que ngelaw li su baree comme moom xob yi dañoo xaw a yaatu donc bu boobaa dañuy xotteeku te aussi loolu ñuy wax ci tubaab évapotranspiration bi dafay bare trop te bu boobaa day gën a taral manqué ndox mi. demee ci mbirum fertilisation bi donc dafa am fertilisation de fond ak fertilisation de couverture mais fertilisation de fond bi dañuy def matière organique bu bare donc def aussi engrais minéral lu mel ne ay 10-6-20 donc mais am na benn société bu ñuy wax Astol moom tënk na lépp ci benn parce que dafa defar benn engrais bu ñuy wax Top Ferti T10 moom dafa am engrais minéral am engrais organique donc tënk na ko ci benn. donc loolu aussi mun nga koy jëfandikoo société Astol moo koy jaay donc même bu ñu demee ci fertilisation minérale bi aussi nga xam ni 10-20 ngay utiliser di ko def 40e 60e ak 80e jour après le piquage moom itam mun nga jël Top Ferti T10 bi nga xam ne moom vraiment dafay gën a taral gàncax gi donc gën ko may doole. mais aussi am na aussi loo xam ne dama leen di conseiller toujours si fertilisation bi mooy bu ngeen di fertiliser. du tere aussi ngeen utiliser loolu ñuy wax engrais foliaire nag tubaakal macha allah lu xew jamono la loo xam ni weddi gis bokku ci donc ba léegi société Astol boobu dina mën a day jaay ay engrais foliaire lu mel ne ay aminolif boobu boo ko defee ci gàncax bi daf koy gën a sàppali daf koy gën a am doom may doole te aussi day gën a yokk rendement bi te xob yi day gën a wert day gën a naat. ce qui fait que loolu bu amee feebar yi ak gunóor yi nga xam ne dañuy attaqué dañuy gën a néew loolu aussi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax bu dee ci jiw bi nag semi pépinière la ñuy def bu ñuy def semi pépinière nag moom en général environ dañuy jël 300 à 400 grammes par hectare moom la ñuy faral di def ci pépinière bi mën nga ko def pépinière bi ñu daan def pépinière classique bi mën nga def aussi alvéole. bon alvéole nag moom moo xew si jamono aussi moom la de plus en plus paysans yi dañ koy def parce que moom di def sax di pépinière di jaay
donc loolu aussi liggéey la boo xam ne léegi am na xale yoo xam ne bu ñu génnee école ci loolu la ñuy yëngatu te tubaakaala dañ ci am loo xam ne dañ ci mën a suturloo bu baax a baax a baax bon bu ñu ko planté écartement yi moom day xaw mel na bu kaani rek 0,5 à 0,75 ci diggante plante yi ak si entre les lignes aussi donc loolu aussi am na ci solo te boo koy répliquer à racine nue maanaam nekkul alvéole bu boobaa da ngay fexe ba nga tooyal suuf si balaa ngay répliquer comme ça boo ko tooyalee 3-4 jours avant ngay répliquer incha allah manquant yi dee bu ñu leen jëmbatee pare dina gën a néew. ci loolu ñuy wax toppatoo bi mooy entretien culturel bi donc désherbage bi ñax mi moom bu leen ko bàyyi muy am doole trop butage loolu ñuy wax butage parce que mooy fuug moom la fi wooyu fuug plante la boo xam ne bëgg na koy fuug donc loolu aussi am na ci solo trop te aussi bon même désherbage yi bu la neexee aussi am na ay molécules yoo xam ne mën nga ko jëfandikoo pour def désherbage chimique avec ay herbicides yoo xam ni loolu ñu wax ci tubaab herbicide sélectif te bu leen di fàtte yeneen yi ci wax ay binage yeeg yooyu yëpp dañ koy faral di def incha allah. ñu jëm léegi ci mbirum variété yi mën a bay bari na te encore aubergine batañse mooy mbay moo xam ne mën nga ko def at mi yëpp variété yi bari na violette longue Florida Market Adama F1 Black Beauty Zeblina Calanda F1 Barbantane mais liste bi du liste boo xam ne fii la yem am na yeneen variété yoo xam ne yu am dayoo yu am maanaa yoo xam ne mu ngeen ko bay bon terrain bi nag boo ko xasee jëmbat ak batañse bi si diggante pépinière bi ak yooyu day dem ba ay 180 jours day dem ba 6 mois parfois même mu dem ba 8 mois donc loolu aussi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax donc saa yoo demee ba nga xam ni récolte bi amatul dayoo rek bu boobaa nag nga xam ne jeexal na nga daal di koy arrêté. boo koy witt nag witt bi day door après ñaari weer boo ko répliqué foofu la récolte bu njëkk bi di commencé mais plus ngay dem mu gën a am solo te boo koy dagg aussi bu ko coxati da ngay fruit bi boo koy dagg da nga koy daggaale ak benn lu xaw jege 1 centimètre ci pédoncule bi donc pour bañ mu gaaw a yàqu rendement bi am na solo trop day dem ba 25-40 tonnes hectares loolu aussi vraiment il faut ngeen xam ko donc mbay mu am xaalis la te am na rendement aussi. bon bu ñu jëm ci mbirum gunóor yeeg feebar yi bari nay gunóor yi koy attaqué lu mel ne ay chenilles jacides yi dañuy ñëw di muucu di matt di muucu acariens yu bon yooyu nga xam dañu mën a yàq gàncax lu mel am na aussi nématodes ak gaal yaa ngi fii donc ñoom aussi dañuy yàq bu baax a baax donc loolu aussi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi aussi am na ay feebar lu mel ne rouille lu ñuy wax rouille moom benn feebar la boo xam ni ci xob yi lay nekk donc moom aussi ngeen koy bàyyi xel parce que dafa indi ay taches ci xob yi donc loolu aussi am na ay produits yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour di ko xeex. bu dee ci mbirum gunóor yi nag am na aussi ay produits yu bari yoo xam ne ñu ngi fii lu mel ne ay lambda cyhalothrin lu mel ne ay prophénophos acétamipride spinosad yooyu ay insecticide la yoo xam ni yu am solo yoo xam ni boo ko jëfandikoo yàlla mën na defal sutura ci gunóor yi. feebar yi aussi am na ay fongicides yu baax yu mel ay maneb moncozeb iprodione anthracol ak yeneen produits yoo xam ne vraiment am na solo ñu koy jëfandikoo pour xeex feebar yi nga xam ne day attaqué batañse bi. merci beaucoup. allahumma salli ala sayyidina